أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. bokki julli di gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci sayyiduna Muhammad, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao dellu si na ànd ak yéen ci seen xilaasu dahab fi siirati xayril arab. mu mel ni ñu ngi woon ak yéen ci programme burdu bi ci weeru octobre 2021. tabarakallahu ñu tegoon suñu baaram ci buntu fukkeel beeg ñett, nekkoon nag di faram-fàcce xare yi. tabarakallahu comme ni ko sëriñ bi waxee rek, xamra nadirun riqaacun mawcidun maa dawmatin muraysiu wal axzaabu la tanami. mu mel ni waxtaan wi ñu génn def ko démb moo doon dawmatul jandal. dawmatul jandal barab la bu nga xam ne sori na madinatul munawwara, waaye comme yàlla dafa yónni yonent bi tabarakallahu te point départ am di makkatal mukarrama. waaw, risaala bi war a tas nag ba àdduna bi yëpp jot ci. yegg si na madinatul munawwara, ñu ne mbir mi du dem. taxoon waa Màkka xeex ak moom ci Badr, xeex ak moom ci Uhud. tabarakallahu bi ñu ko gañee Uhud, taxoon na juif ya ca medinatul munawwara yëngu ngir rekk bëgg a jël bakkanam, mbir mi yem fi benn yoon. waaye ñu gis yitte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci noonam yi nga xamante ni sax ñu ngi jóge ci biti bëgg ko attaqué si. lu demee ni ki waa Najd, ba mu déggee ne ñu ngi waaj pour song si ko, daf leen attaqué ci gazwatu zaati riqaa. nga gis ne itam Banu Nadir ba mu yëgee seen pexe daf leen attaqué, génne leen madinatul munawwara. ba ko Abu Sufyaan waxee ne ko ñu daje ci badru sugra, mu di badrul maw'id, toog na fa juróom-ñetti fan di xaar Abu Sufyaan daw. dawmatul jandal ba mu déggee saay-saay sa fa nekk di ay addu kalpe, ay agresseur, bëgg def benn royaume boo xamante ni tey lanu bëgg mooy bu ñu amee doole attaque si madinatul munawwara, mu fekk leen fa, écraser leen, dàq leen, ñu daw. tabarakallahu taxul mbokki arabam yi bàyyi ko. déggaat na ne am na giir gu ñoo wax banil mustaliq ak yeneen i giir yu leen di jàppale, ñoom itam seen bëgg-bëgg ci yonent bi mooy bett ko madinatul munawwara, daal di koy rey ñi mu àndal, l'islam bi daal di fay yem benn yoon. ñu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yebal ku ñuy wax Buraydatu al aslami, nekkoon na laablu xabaar bi. moom Burayda daal di jóg. bi mu ñëwee ne yonent bi ay la yéwén li ñu wax dëgg la. ku ñuy wax Xaaris ibnu Abi Diraar mooy njiitu Banil Mustaliq, ak leen na ci ay giir jóg nanu ak soldaar yu takku pour attaquer si madinatul munawwara. ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jóg nag
tabarakallahu moom itam ak yitte bu mat sëkk, ndax li ko alquran wax rek, alaa tuqaatiluuna qawman nakathu aymaanahum wa hammu bi ixraaji rasul wa hum bada'ukum awwala marra. gis nga lislaam boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógam yu bari dafa jóg pour défendre, waaye tooñ ak jalgati ñaari du ko tax a jóg. benn yàllaa ko naan jógal mu jóg tabarakallahu, wala mu yëg ne am na saay-saay su ko nar a attaqué mu daal di jóg pour défendre boppam, défendre l'islam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare bii di xare banil mustaliq tabarakallahu waajal na ko wàccaay bu mat sëkk, jóg nag jëm ca ñoom. lu tax ñu tuddee xare bi banil mustaliq? tabarakallahu li tax ñu tuddee ko gazwatul mustaliq moo di giir ga nga xamante ni ñoo takkatoo woon pour attaquer si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñoo tudd banil mustaliq. lu tax léeg-léeg ñu tuddee ko Muraysiya? ndax barab ba nga xamante ni fa la xare ba amee, barab boobu moo tudd Muraysiya, barabu ndox la woon. kon ñaari tur yooyu yëpp xare bi dañ ko koy tuddee, léeg-léeg ñu tuddee ko gazwatu banil mustaliq, léeg-léeg ñu tuddee ko gazwatu Muraysiya. mu mel ni seen kilifa googu di Xaaris ibnu Abi Diraar jékki na jékki rek am lu ne këtam ci kawam, ndeke jullit ña bett nañ leen, attaqué leen benn attaque boo xamante ni kenn rëccul ci ñoom, du góor du jigéen. moo tax xamala alayhim almuslimuuna xamlatan waxida fa ma aflata minhum insaan. qutila minhum 10 wa minhum sayyiduhum ismuhu alxaaris ibnu Diraar, xaaris ibnu abi Diraar. wa usira saa'iruhum nisaan wa rijaalan. kon loolu la fa yàlla defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo di ne la bukki waxoon ca xaal rek, nee na waxuma regg mandi gi waaye neexa yoot gi. yonent bi daal yoot na banil mustaliq ba ne këtam ci seen kaw, kenn rëccul. ba ñu riposté xare am, ñu rey ca ñoom 10, reyaale seen kilifa ga di Xaaris ibnu Abi Diraar. tabarakallahu yàlla dogal yonent bi séddale màng gi. ba mu ko séddalee ba noppi ku ne di jël sa cër, tabarakallahu am na ca jigéen ju baax ju ñuy wax Barra, ñu gën ko miin ci Juwayriya. moom tàbbi na di cër ci Thabit ibnu Qays ibnu Shammas, tabarakallahu. waaye ndaw si comme daf di doomu kilifa, ndax baayam moo doon sangu giir ga. bu doon ne ci suñ jamono bii la ñu ne baayam moo doon président, tabarakallahu, giir googu yonent bi doon xeexal. léegi nag mu ne mukk moom du nekk jaam, mu waxtaan ak Saabit ibnu Qays mi nga xam ne mooy kilifaam, ndax léegi amatul doole. jàpp nañ seen giir gépp, góor ña jaam lanu, jigéen ña jaam lanu, amatul doole.
léegi nag mu ñaan Qays moom Saabit ibnu Qays ne ko dama bëgg joxe xaalis pour gore. loolu la ñu tuddee al mukataba. Saabit ibnu Qays daal di koy nangu ndax lislaam itam loolu la wax. tabarakallahu su ngeen duggee ci dëkk xeex ak ñoom ñu ngeen ca jàpp ñuy jaam bu ñu bëggee gore, tabarakallahu bu ngeen leen laajee xaalis bu ñu ko joxee na ngeen leen bàyyi ñu dooni gor. ba waaja d'accord ndaw si jóg nag di wut ndimbal ci xaalis bi ko Thabit ibnu Qays ibnu Shammas laaj. tabarakallahu xelam ne yar ci yonent bi mu ne ñii dey dégg naa seen kilifa gi ku baax la, teema dem ci moom ñaan ko ndimbal. yàlla dafay faral di def loolu. ki nar a faj sa aajo ñaare sa xel daf fay dem bu la yàlla naree dimbali. tabarakallahu mu daal di fexe ba am audience ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax doomu kilifa la. baayam moo jiite woon xare bi, doon sangu ñuñ doon xareel. buñ ne yonent bi tabarakallahu doomu Xaaris ibnu Abi Dirar moo la soxla, defe naa ne audience bi dana gaaw. waaw budul woon ak moom sax dana gaaw, ndax yonent bi moom ñëpp la yemale woon ci audience. tabarakallahu ku ko soxla rek mu bil la buntam. bi mu ñëwee sayyidatuna Aïcha nee na maa ngi koy xool rek, nee na mu daal di ñëw toog. yonent bi déglu ko, kàddu yi la ko wax. daf ne ko ana al Juwayriyatu bintul Xaaris sayyidi qawmihi wa qad asaabani min al balaa'i ma lam yaxfa alayk wa laqad kaatabtu wa ji'tu li tu'inani ala mukaatabati. mu ne yonent bi man Juwayriya laa tudd. Xaaris moo ma jur te moo doon sangu ñi ngeen doon xeexal, doon seen kilifa. rey ngeen ko nag, mooy sama baay. rey ngeen itam sama jëkkër. léegi nag ab jaam laa ci seen kanam. waxtaan naag sama sang pour jox ko xaalis gore. laaj na ma temps ci xaalis. ma rafet njort ci yow, gis ne ku baax nga, ma ñëw di la ñaan ndimbal pour nga dimbali ma ci xaalis ma mën a gore, ndax duma jaam ci baay, duma jaam ci ndey, duma jaam ci cosaan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca mbaax ga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca ndigal lay jóge ca yàlla te kenn du ko dégg lu dul moom ak yàlla miy wax ak moom. mu mel ni borom bi daf ko yakkiwal ne ko soxna si dey boo bëggee fameem yépp ak giir gi mu bokk dugg ci lislaam, fexeel ba denc ko soxna. sallallahu alayhi wa sallam daa di koy wax ne ko awa xayrun min dalik, xanaa soxla woo lu gën lii te mooy jox la xaalis rek nga gore. am na leneen lu ko gën, ndax mën naa la jox xaalis nga gore dem sa yoon. li nga ma ñaan mën naa la ko defal, wante mën naa la jox xaalis ba pare joxaale la leneen lu gën xaalis. soxna si ne ko loolu lan la? mu ne ko ma jox la xaalis bi ñu la laaj nga gore. soo goree ba noppi nga ñëw ma takk la nga di sama soxna. waxuma ma jënd la nga di sama jaam, déedéet, dama lay jox xaalis ba nga gore ma takk la. nga xam ne choix bi ci yow la, bu la neexee sax nga bañ,
choix bi daal ci yow la, dama lay jox xaalis ba nga gore, loolu féete boor. léegi nag soo bëggee ma takk la, soo bëggul itam nga dem. mu ne yonent bi yow ko lay xool di la bañ, tabaarakallaahu, jëmm ju mel ni yow sëy ak moom moo gën àdduna ak di ci biir. mu ne yonent bi naam, waaw loolu ma gënal fuuf. loolu la ñu wax idhaaru niam fi suwari razaya. léeg-léeg yàlla bëgg la jox xéewal jaare la foo xam ne da ngay foog ne yàlla da lay toroxal, fekk boobu daf la bëgg a yëkkati. ndax ba mu bëggee yëkkati yuusufa daf ko jaarale ñu dugal ko ci teen, jaarale ko ñu jaay ko mu dib jaam, jaarale ko ñu dugal ko ci kaso, mais foofu fépp jaaruwaay la yoo xam ne da ko ci doon jaarale pour def ko buur. loolu mooy idhaaru niam fi suwari razaya. kon tabarakallahu, soxna sangoog di Barratu di Juwayriya mel na ni rey nanu baayam, metti na. rey nanu jëkkëram ci xare bile, metti na. jàpp nañ ko mu di jaam, metti na. wante keroog ba ko yonent bi takkee mu di soxnaam ca la fàtte lépp, ndax bànneex boobu tabarakallahu benn bànneex ëpp ko, succès boobu benn succès ëpp ko. mu takk garaatu ummul muminina fii ci àdduna, takkaat garaatu ummul muminina fële ci aljanna ëllëg. yàlla na nu fa daje ci mbaaxu yàlla. kon idhaaru niam fi suwari razaya, léeg-léeg yàlla daf koy jëflanteeg ay soppeem. léeg-léeg yàlla jaarele soppeem ci ay jaar-jaar yu metti, wante lam ca namm rek moo di ay nattu yoo xam ne tabarakallahu mbégte rek moo cay topp, teddange rek moo cay topp, yëkkatiku rek moo cay topp, xéewal rek moo cay topp. loolu tax ñu ne nattu alalu jullit la, kàccoor moomu ko. dégg nga? waaw, nattu alalu jullit la, yéeféer moomu ko. waaw. kon Seydina Yuusuf foofu la jaaroon. sayarahu llahu riqan li kay yanaala izzan wa mulka. bi yonent bi takkee Juwayriya mu ne ko noo tudd, mu ne ko Barra. yonent bi changé turam tuddee ko Juwayriya. tabarakallahu. bi mu ko takkee nag tabarakallahu, suñu yaay Aïcha wax ne kii day ba ma ko gisee muy wax ak yonent bi laa xam ne yonent bi dana ko takk. léeg-léeg jullit day am li ñuy tuddee faraasa. yonent bi daan na wax ne moytu leen faraasa jullit, ndax ci leeru yàlla lay xool. am na njort yoo xam ne yàlla daf koy faral di dëggal. njort loolu nag faraasa lay tudd. moo tax suñu yaay Aïcha ba mu xoolee la mu njort rek moom la yàlla amal. bi yonent bi takkee nag Juwayriya fekk boobu mbokkam yi ñépp ay jaam lañu, ndax xare boobu kenn mucc ci. góor ñi jaam lañu, jigéen ñi jaam lañu. séddale nañ leen, ñoom ñépp kenn ku ci nekk am nga ko doon jaamam ci saxaaba yi. bi yonent bi takkee Juwayriya saxaaba yi daldi ne waaw, ndax dana jekk, ndax yar la, ndax teggin la Juwayriya di soxna ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare ay mbokkam nekk ay jaam, ndax loolu yar la, ndax loolu teggin la. ñu ne du yar du teggin de. Juwayriya di suñu yaay, yonent bi takk ko mu di soxnaam,
muy gis ay mbokkam nekk ay jaam ci loxo saxaaba yi loolu ñaaw na. saxaaba yi yëpp daal di goreel tabarakallahu kenn ku nekk nga amoon ca mbokki Juwayriya kon mbokkam yëpp faf nanu mujj di ay gor ngir takk bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk te ñaanul kenn ne ko goreelal. yonent bi tam waxul benn saxaaba ne ko goreelal wante orma ak yar ak teggin bi ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñemewu ñoo ñàkke teggin soxnaam. mbokk yi léegi da ngay nekkub taalube doo faale sa doomu sëriñ doo faale sa soxna sëriñ doo faale sa xaju sëriñ doo faale sa muusu sëriñ doo faale sa darey sëriñ te bëgg nekkub taalube. yéeme na. Cheikh Sidi Hadji Malick Sy wax na ci xilaasu zahab ne wax na ci faakihatu tulaab ne bokk na ci wekk sa sëriñ wekk lépp loo xam ne wër na sa sëriñ moo xam jabar jala moo xam doom jala moo xam kër ga la tabaarakallaahu waaw moo xam kër ga sax danga koy ormaal xaj yaak muus yaak ganaar ya sax danga leen di ormaal. moo tax ak taalube amatul te nag ak taalube ci yonent bi lañ koy jànge ndax ànd ga saxaaba ya àndoon ak yonent bi tabaarakallaahu képp ku fi toogal yonent bi noonu la ñu war a àndeek yow waxuma nag ku fi toogalul yonent bi waaw ku fi toogal sa maam nag sa maam nga fi toogal waaw am na ñoo xam ne seen maam leen fi toogal mais am na ñoo xam ne yonent bi leen fi toogal. ñi fi toogal yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam tabaarakallaahu mën nañu bañ a am geño guñ leen di toppee mën nañu bañ a am sant wuñ leen di toppee mën nañu bañ a am alal ak daraja juñ leen di toppee waaye nag mën nañ leen toppee teg seen tànk ala shariati wa sunna. soo ci amee ku mel noonu nag di ànd ak moom ak ku ko mën a jur ak kum mën a doon orma bii nga war a àndeek moom tabaarakallaahu. kon ormal Juwayriya gu ko saxaaba yu ormal moo tax ñoom ñëpp ñu goreel képp ku mbokkoo ak Juwayriya. moo tax ñu ne fa atlaquhum ñu goreel leen ñoom ñëpp. moo tax ñu ne lam tu'raf imra'atun kaanat a'zama barakatan ala qawmiha minha. histoire indi lu ñu jigéen ju ëpp barke ci aw nitam ci ay mbokkam ku mel ni Juwayriya tabaarakallaahu. moo tax li ëpp ci ay mbokkam taraanga boobu tax ñu xemmem lislaam daal di cay dugg tabaarakallaahu. lislaam a ngoog diiney jikko la du diiney xaalis du diiney famille diiney jikko la tabaarakallaahu. diiney jikko la. kon kooku moo di suñu yaay Juwayriya mu ngi tuddoon Barra. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tuddee Juwayriya tabaarakallaahu. ci xew-xew bi am na beneen xew-xew bu ci am ndax yàlla wane na ci naafiq yi ndax ba ñu nekkee ca Muraysiya xam nga barabu ndox la léegi nag am coow lu fa jib moo di dafa am ñaari waay yu xuloo ci saxaaba yi dégg nga kii tabaarakallaahu mu ngi tudd maanaam mu ngi bokk ci wàll ansaar kii bokk ci muhaajiroon ñu xuloo na xuloo ba metti lool ba sax xaw nañoo rayante tabaarakallaahu bi loolu amee nag
muy coow am naafiq bu mag bu dugg ca coow la mooy Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul am kàddu yu ñaaw yum ca wax tabarakallahu moo tax ba mu ko ca waxee am xale bu ndaw bu fa nekkoon dégg wax ja tabarakallahu ñëw indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ak jëw la goo xam ne moom Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul daf ko jëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te kenn xamewul woon Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul kàddu yooyu mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax miinoon nen ko ci julli jumaa gu ne balaa yonent bee ñëw di xutba daan na ñëw lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xutba mu daldi wax ak nit ñi ca jàkka ja di leen gëmloo yonent bi naan leen jàpp leen ko waaw moo tax ñu ne kaana yatadaharu bil islaam wa yubtinu al kufra ila darajatin kaana yati fi salati al jumca fa yatakallamu qabla an yatiya annabi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu linnaasi ayuha annaas hada rasulullahi baynakum aazzakum allahu bihi tansuruuhu wa azziruuhu wa waqiruuhu kullu jumaatin yatakallamu bi hada alkalaam mu mel ni Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul daan na ñëw ci jàkka ji lu jiitu yonent bi di xutba di wax nit ñi naan leen yéen nit ñi jëmm ji di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla leen ko baaxee indil leen ko fii ci Madina ngan la waaye na ngeen ko jàppale dimbali ko na ngeen ko yëkkati te teral ko na ngeen ko wekk te ormal ko ajjuma ju ne daan na wax kàddu bi ndeke dara nekku ci woon dëgg ci moom ak noone la nëbbaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbañeel la nëbbaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola nag la yàlla feeñal ci barab bi tabarakallahu ndax loolu moo doon njëlbeenam ak Seydina Muhammad bi muy ñëw ci Madinatul Munawwara bis fekk na yonent bi di waxtaan ndax yonent bi léeg-léeg rek da daan génn dem ci yenn barab yi di fa waxtaan ak nit ñi benn bis nag moom Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul mënu ko muñ mu ñëw ne yonent bi laa tuzina ya Muhammad bi xubaari ximaarik bu ñu lor ak sa poussière mbaam mile soo bëggee waxtaan ak nit ñi toogal ci sa kër ku bëgg fekk la fa nga waxtaan ak moom wante di ñu fekk ci suñuy barab di yàq suñuy waxtaan di ñu lakkal ci sa woote bi ngay woote ci yàlla di ñu lor ci say kàddu jaaduwul daan na xiirtal yahud yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola la def ci xare Uhud def ko ci xandaq daan na jeqi ay fitna ak i dut daan na ko def ci nit ñëpp ci ñuy sikk ci yonent bi muy yàq deram loolu la def ci xare bi di xazwatu Muraysiya bi ñaari jullit ñooñu wuutee ci kàddu ca barabu ndox ba ca Muraysiya ci diggante muhajir bi ak ansaar yi ndax tur yooyu mënu fee ñàkk léeg-léeg nga ne murit ne tiijaan ñoom ñaan ñëpp ay jullit leen léeg-léeg nga ne ibaadu népp murit wala nga ne tiijaan ñoom ñëpp ay jullit lañu kon tur yi wàññiwu ci dara tabarakallahu buñ ne añ mën na doon ceebu jën mën naa doon maafe mën naa doon yaasa mën naa doonub laax
tabarakallahu kon nag wuute boobu ñu wuute ci tur teewule na doon añ mu ngoog kon muhaajir ak lansaar benn lanu wante moom Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul li mu bëggoon moo di xàjjatle diggante waa lansaar ak muhaajiroon yi nga xamante ni ñëw nañu jóge mag te ñoom ñëpp di ay jullit di njabootul islam di njabootu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu wutee ci kàddu ba nga xamante ni coow li jib na muhaajiroon bi daa di wut ndimbal ci ay mbokk muhaajiroonam mu ne yaa lal muhaajirin yéen muhaajiroon yi ñëw leen jàppale ma ci waa ji kële itam daa di woo waa lansaar ne yéen samay mbokki lansaar ñëw leen jàppale ma wa kaadat an taxsula bayna al fariqayni maqtala nga xam ne diggante waa lansaar ak muhaajiroon ya fa nekk daanaka rayante xawoon na fa am foofa nag la Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul daal di ñëw taxaw profiter occasion ci xew-xew boobu daal di wax waxam ju bon ja mu mel ni moom Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul waxam ju bon jooju nga xam ne wax na ko tabarakallahu daa di xas waa lansaar ne leen da ngeen a ñàkk fayda nu ngeen mën a yaatale ñii ci seenub dëkk ba tax ñu fuuy tey di ngandulu ci seen kanam su ngeen teewoon seen loxo ndax yéen a leen di dundal kon daañu xëy na waqet daw waaye yéen a ko def mu daal di taxaw ci digg ba nag di xas waa lansaar di jëw yonent bi ak saxaaba yi naan unzuru ma sana'u naafaruuna fi bilaadina wa kaatharuuna xatta galabuuna fi bilaadina wallahi ma mathaluhum illa ka mathali ma qaala axaduhum sammin kalbaka yakuluk loolu la wax ne xool leen liñ ñu fayee amuñu lu ñuy def lu dul di xuloog ñun fii ci barab bii ba nam ma xeex ak ñun te ñun waa Medina ñoo leen dimbali bu dul woon ak ñun duñu lekk bu dul woon ak ñun duñu naan bu dul woon ak ñun waa Màkka jàpp leen toroxal leen tey nag ñu ngi fuylu ci suñu kaw duñu wan daraja ba sax léegi ñoo ñu ëpp doole ci dëkk bi lii daal la waxkat ba waxoon ne duufalal sa xaj mu lekk la waaw mu ne haza ma sana'tum bi anfusikum yéen a ko def seen bopp askantumuhum bilaadakum wa qaasamtumuhum amwaalakum kon nag lu leen dal yéen la seenu ñàkk fayda la yéen waa Medina tey nag lii leen fayee ba mu waxee loolu ca la wax nag ne amma wallahi la in raja'na ila al madina la yuxrijanna al a'azzu minha al adal mu ne waat naa ci yàlla ne bu ñu delloo ca dëkk ba ku baax ki ku am personnalité ki ku tedd ki dana génne ko torox ki ku tedd ki mooy moom Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul nee na moom moo tedd ku torox ki moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te kat lii mu wax fii wuute nag la mu doon wax ca jàkka ja waaw ndax la mu doon wax ca jàkka ja mooy
ayuha nnaas haada rasulullahi baynakum aazzakum allahu bihi kon nag tansuruuhu wa azziruuhu wa waqiruuhu. lii la doon wax, yéen nit ñi jëmm ji di Muhammad yàlla leen ko terale, maanaam teddange gu ngeen am, barke bu ngeen am, succès bu ngeen am, na ngeen xam ne jëmm ji moo tax ngeen am ko. ndeke dara du ca dëgg, lam doon wax gëmu ca dara, naafiq ngo. wa kaana inda qawmihi bi makaan, te moom Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul dafa amoon daraja ci biiri mbokkam, am ko ci Madinatul Munawwara, ñu fonk ko, gëm ay kàddoom, muy influence bu mag ci dëkk bi. ba mu waxee lii am na xale bu ko dégg, xale bu dëgër fit, muy Zayd ibnul Arqam. xale bu dëgër fit la, ndax am na ñoo xam ne lu ñu nekk xale dañuy ñeme dëgg, du ñu fen mukk. tabaarakallaahu. moom Zayd ibnul Arqam daal di ñëw ci papaam ju ndaw wax ko ne ko baay, mu ne ko labbayk, mu ne ko tey dégg naa kàddu bu ñaaw ci Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul, ndax dégg naa mu wax ne la in raja'na ila al madinati la yuxrijanna al a'azzu minha al azal. nee na yonent bi dafa torox, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ku ñàkk fayda gi, kon moom mi tedd te am fayda dina génne ko torox ki ñàkk fayda. tabaarakallaahu. ba mu ko waxee, baay bi jàpp ci loxoom ñëw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom papaam ju ndaw joojule ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Zayd ibnul Arqam mii day di sama doom, nee na dégg na ci noppam mu jóge ci gémmiñu Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul mu wax ne wallahi la in raja'na ila al madinati la yuxrijanna al a'azzu minha al azal. mu jublu ci nag al a'azzu jëmmi boppam, al azallu te mooy ki torox mu jublu la ci. Seydina Umar ibnu al-Xattaab mu ngi toog. Seydina Umar ne yonent bi daani adribu unqa, moo ko wax, xam naa ko, saay la, nafiq la, bàyyil ma dog baatam. yonent bi ne ko mukk yaa Umar, loolu bu ko def, ndax damay ragal ëllëg ñu ne Muhammad day da doon rey ay saxaabaam, wala boog damay ragal ku ko dégg du xemmem lislaam, daf naa yonent bi de dafa woo jullit ñi ba ñu fekk si ko mu leen di rey kenn par kenn, kon yonent bi mu ngay rey ay njabootam. tabaarakallaahu. te wax na dëgg. mu ne utrukuhu, bàyyi leen ko rek. léeg-léeg njaboot mel noonu ci kër, nekkum naa feq, yor jikkoy Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul, doo xam noo koy def. boo ko dóoree sa der yàqu, soo ko génnee sa der yàqu, boo ko reyee moom tabaarakallaahu yàqu nga ba faw. te ab naafiq lay nekk, tabaarakallaahu, jikkoy muus rek la yor, boppam rek ko bàyyi fa mu nekk, mais du yàlla, du ay mbokki jullitam. loola nekkoon ci Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul ba léegi mu ngi ci këru kilifa yi. waaw, ba léegi jikko jooju ak melokaan boobu am na ñu mu nekk ci ñoom ci këru kilifa yi. tabaarakallaahu. moo tax yonent bi ne utrukuhu, nanu ko bàyyee yàlla rek, yàlla danañu ci dimbali bis. foofu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saasi ci la wax saxaaba yi ne leen acca nanu jóg dem, ci waxtu woo xam ne daawu ci nangoo dox. tabaarakallaahu.
moo tax ñu ne saara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi qawmihi fi saatin lam yakun yasiiru fiiha. bi yonent bi jógee départ ndax kaddu boobu nga xam ne dégg na ko ci Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul, ku ñuy wax Usayd ibnu al-Hudayr bokkoon na ci kilifay Lansaar, daa di dab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulallahi, mu ne ko labbayk, mu ne ko laqad sirta bil qawmi fi saatin munkara, yow kat waxtu wi nga jóg mosoo ko bëgg a jóg, lu ko waral? yonent bi ne ko ama sami'ta ma yaqulu ibnu Ubay, xanaa dégguloo li nga xam ne Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul wax na ko. mu ne ko lu mu wax? mu ne ko wax na ne la in raja'na ila al madina la yuxrijanna al a'azzu minha al azal. loolu la wax, nee na bu ñu demee Madina dana ma génnee man ko torox kii, tabarakallahu, su ko defee moom ku tedd ki des fa, tabarakallahu. ba mu waxee loolu, tabarakallahu, Usayd wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waat naa ci yàlla ne yow yaay ki tedd, moom mooy ki torox, génnee ko Madinatul Munawwara. yonent bi ne mukk, nanu ko bàyyi rek te jàpp ci yàlla, tabarakallahu. xëy na yàlla danañu dimbali ci moom bis. gis nga naafiq yaa ngoog, bu ñu nekkee yow fitna la ñuy doon ci sa kaw, doo xam noo leen di def. léeg-léeg ñu wax nga foog ne yow rek la ñu gëm, léeg-léeg ñu jëf nga yëg ne yow rek la ñu bañ. su ko defee boo jëfandikoo ci seen kaw safaan, sa der yàqu ba faw. moo tax kilifa rek a mën a nekk ak ñoom, ku xajoo lépp mën a nekk ak ñoom, ku mën a muñ a mën a nekk ak ñoom. loolu la yàlla defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul mi kenn xajoowut ak moom, kenn mënta nekk ak moom. waaw, tabarakallahu. moo tax Usayd ibnu Hudayr ne yonent bi wax nga dëgg, man sax day dama bëgg nga am ak ñeewant ci moom, ne ko urfuq bihi ya rasulallah, ne ko borom gémmiñ koy nàcc du wax jàmm. yonent bi ne ko lu tax? mu ne kii kat lu jiitu ngay ñëw fii ci Madinatul Munawwara, waa dëkk bi dañoo amoon gis-gisu ne comme Medina amuñu buur, ñu fal ko mu di buuru Medinatul Munawwara, ñu defalal ko mbaxanam wurus, tabarakallahu, ba waxtaan ba war koo fal pour mu nekk buuru Madinatul Munawwara. diggante boobu nag ci lañu dégg lislaam, mu intéressé ñu, ñu fàtte lépp ba talatuñu ko moom, ba keroog bi nga gàddaay see ñëw. mu gis ne li mu ñàkk ci dëkk bi yaa ko teg, yaa tax mu ñàkk ko, ndax buur la fi naroon a nekk, te bi nga duggee ci dëkk beeg léegi kenn gisatu fi daraja yi kenn lu dul sa daraja yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ko kon nag moom dafa gis ne yaa ko xañ nguuram, noone googu ak mbañ googu la la dencal. yonent bi ne ko wax nga dëgg, daal di muuñ noppi. bi xabaar bi yeggee ci Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul ne ko jëw bi nga jëw yonent bi ak wax bi nga ko wax am na ku ko yeggee. moom foogoon na ne bu waxee dara kenn amul sañ-sañu yeggee ko yonent bi, waaye ndeke xale boobu di Zayd ibnu al-Arqam guerrier la, moom guerrier la. waaw, moom kenn feesul bëtam, ba mu ko déggee rek la dem wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
mu ne ku ko wax ñu ne am na xale bu ñuy wax Zayd ibnul Arqam wax na yonent bi ne yaa wax nangam yaa wax nangam yaa wax nangam. mu daal di ñëw nag tabaarakallaahu ci yonent bi fa lamma balaga dalika Abdullah ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaxlifu billahi wa yactadiru ma qaal muy giñ nag ci kanamu yonent bi naan ko billahi wallahi waaw ni ko ceddo yi di defee waaw sama bakkanu doom sama nangam ak nangam wat naa ne waxuma ko te moo ko wax. waaw li Maam Alaaji Mansour bàyyu xalifa bi daan wax nee na supporté wul ñaar xale bu bëgg daraja ak mag muy fen. xam nga mag ak sikkimam taxaw wax tabaarakallaahu ne waxuma ko te moo ko waxoon wala mag mu taxaw ak sikkimam ak bijaawam taxaw di wax loo xam ne dara du ci dëgg daf dul neex a weddi ndax daraja ji âge bi bijaaw bi yi mu boole sikkim bi yooyu yëpp ay daraja la yoo xamante ni da nga naan kii sañuta fen te am na mag ñoo xam ne fen rek la ñu sañ. moo tax Maam Alaaji Mansour daan wax ne moom mënta supporter mag muy fen. nee na mënta supporter itam xale bu bëgg daraja tabaarakallaahu. kon mag muy fen mooy magum naafiq. Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul ñëw na ci kanamu yonent bi waat ne ko waat naa ci yàlla ne waxuma ko te day fen moo ko wax. waaye ki nga xam ne moom amul kersa ci kenn te moo di yàlla mooy atte mbir mi. mu mel ni ko sëriñ bu mag ba waxee rek di maam alxaaji Mansour si yal na yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem. nee na mag muy fen ak xale bu bëgg daraja supporté wu ma ko man Mansour. te àdduna bi boo gisee mu lëj mooy mag rusatul di feeñ ci pénc di fen ci biiri njabootam tabaarakallaahu. loolu rek moo yàq àdduna tabaarakallaahu. loolu nag jikkoy naafeq la. neneen bàkkaar boo gis mag di ko def rek tabaarakallaahu da koy tari. mag ñi ngeen di gis ñuy fen ca ba ñuy ndaw la. waaw fena nga leen toppee ci ndaw di leen gunge ba ànd ak ñoom dugg ci biir bàmmeel dekkiwaale ko taxaw ci kanamu yàlla. ñooñu bu yàlla tëjul seen gémmiñ waxloo seeni cër daañu taxaw ci kanamu yàlla sax fen. moo tax fen baaxul. moo tax ba mu yëgee moom Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul ci ne yonent bi dégg na xabaar bi jëwam ba yegg na ci yonent bi te moo di wallahi la in rajacna ila al madina la yuxrijanna al aazzu minha al adal. ca la daw nag daal di wax yonent bi ne ko waat naa ci yàlla ne waxuma ko. fa ankara maqulatahu kullaha tabarakallahu. wante li yàlla wax rek walakin al munafiqina la yafqahun. ñàkk gëm yàlla ak ñàkk tawxiid gi nekk ci ñoom moo tax situation yi buñ ca tolloo duñ dégg yàlla. ndax bu ñu déggoon yàlla xam ne yonent bi muy waxal secret bu ne yàlla dana ko wax ba lu ca lëndëmoon leer nañ. tabaarakallaahu. xamuloo ne boo gëmee yàlla
gëm ni ki nga àndal nitu yàlla la doo ñemee fen ci kanamam ndax da ngay xam ne boo fenee ci kanamam yàlla leeral fen yi rawatina nag ki nga xam ne mooy sangu lu yàlla bind ki nga xam ne moo gënal yàlla leneen lu dul moom nga taxaw ci kanamam di fen naan wallahi waxuma ko billahi waxuma ko xale bi day fen du dëgg. léegi mbokki xale bi daal di daw ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulallah, wala boog leen nat ci ay saxaaba ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulallah yow yonent yàlla bi, laalla alxulaama an yakuna axta, xanaa xale bi mën na am dafa juum. waaye loolu Abdullahi waxu ko, Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul waxu ko, loolu ñemewu ko wax. waay kii lii mu ñuy wax ci jàkka ji di ñu ko gëmloo ak mbëggeel gi mu wax ne moom la bëgg ak kàddu yu baax yi muy wax ci yow, lii mënu ko wax. yonent bi ne tekk rek. tabaarakallaahu. xale bi itam moom xam na ne li mu wax dëgg la, bu ñëpp àndoon contre ko xam na ne moom mu ngi ci dëgg, mu ànd ak dal. waaw ñàkkul ne am na ñu koy xiiru di ko tëkku, te buñ ko jekk woon gaañ ko, bu dul woon ak kaaraange ak maanduk lislaam ci jamono boobu, kon xale bi waa kër Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul daañu ko gaañ, ndax dañuy wax ne dafa fenal seen kilifa. xam nga fii Sénégal bari na loo xam ne boo ko xamee ci kilifa wax ko te muy dëgg, léegi ñu rey la, te ki lay rey ci erreur la lay rey, ndax dañuy jàpp ne kilifa du def erreur, fekk ku dul yonent bi mën ngaa def erreur. waaw ku dul yonent bi mën ngaa dugg ci tuuxi doona, moom dong la yàlla doon surveiller ci wàllu googu, xanaa ak naatàngooy yonentam yi. tabaarakallaahu. waaye suñu kilifa yi ñuy topp, sëriñ seek xalif généraux yeeg ñëpp, kenn ku ci nekk rek mën naa def naka sudul noonu, ndax amul kenn koo xam ne ci ñoom maasum la. waaw amul kenn koo xam ne ci ñoom maasum la. ba tax na kon Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul wax na wax joo xam ne bi ko xale bi nettalee ñu bari sikk nañu xale bi mel ni ci yenn barab yi xat na fa, ndax dafa mel ni dafa jaxase ay kilifa, te moo di jaxase na Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul ak ni mu nekkee kilifa ci Madinatul Munawwara bañ bëggoon koo fal mu nekk buuru Médine. dégg nga mu nekk itam njiit ci fameem ci yahud yi, jaxase na kook yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu toogub diir, buur bu maandu bi daal di addu, te moo di yàlla, daal di wàccee saaru lëmm, daal di setal xale bi. yàlla ko setal de, yàlla moo wàccee saaru lëmm, tuddee saar ba suuratul munaafiquun, daa di wax xale bi ne ko yaa nekk ci dëgg. xale bi daal di siggi. moo tax yàlla wàccee saar wa fa saddaqa allahu Zayd ibn Arqam. saar boobu mooy ban saar? moo di suuratul munaafiquun, iza jaaka al munaafiquun. ca biir saar wa nag yàlla di nettaliwaat histoire ba ne yonent bi gis nga naafiq yi la topp ak seen jëmm yu rafet, seen yére yu rafet ak seeni manto, seen xaddam di ko, seen alquran ju neex ci jàkka ji. gëmuñu la, yow rek lanu bañ, te buñ la jekkoo rey la. hum alladina yaquluuna laa tunfiqu ala man inda rasulillahi xatta yanfaddu walillahi xazaa'inu alsamawati wal ard walakin almunafiqina la yafqahun. yàlla ne hum ñoom ñii di Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul ak ñi mu àndal ji di ay naafiq nekk ak yow ci dëkk bi, yaquluuna ñoom ñoo doon wax ca Muraysiya
naan laa tunfiqu yéen waa Medina ngallawaay bu leen di dépenser te di jël seen alal di ko jox ala man ca saxaaba ya nga xam ne inda rasulillahi ñu ngi ànd ak yonent bi. xam nga alfitnatu ashaddu min alqatl, jóge gi saxaaba yi jóge Màkka dafa wàññi seen doole, ñu ñëw Medina ak loxoy kese, kon waa lansaar ñoo am doole, ñoo leen mën a dimbali. léegi nag Abdullahi ibnu Ubay li mu bëgg mooy na waa lansaar téye seen loxo ci saxaaba yi, téye seen loxo ci yonent bi, xatal leen ci Medine. lu tax? ndax jàpp na ne bu yonent bi génnee saxaaba yi génn, moom mu dellu di buuru Medinatul Munawwara. yàlla ne yonent bi wax bi moo ko wax de, moo wax ca teen ba ne laa tunfiqu bu leen dépensé yéen waa Médine ala man inda rasulillahi ca ña nga xam ne ànd nañu ak yonent bi ba ci yonent bi sax, xataa yanfadu ba ñu xëy ne ba bet daw. yàlla ne waaw, waa Médine waa lansaar yi bu ñu foogee ne ñoo yor seen wërsëg juum nanu. man yàlla maa leen di wërsëgal ñoom waa lansaar di leen wërsëgal yéen muhaajiroon yi. kon nag walillahi aji sax la ñeel yàlla kot xazaa'idu samawaati, dégg nga maanaam alal lu asamaan wal ardi ak suuf, lu fi nekk di alal yàllaa ko moom. lu fi waay yor rek yàlla la ko dénk te dana xëy nangu ko mu nekk ci yeneeni loxo. tabaarakallaahu, doo ci mën dara, sa njaboot du ca mën dara. bu ko neexee jox sa njaboot, bu ko neexee jox ñeneen. aha walillahi xazaa'inu samawati wal ard, li fi nekk yépp yàllaa ko moom. mu ne walakin al munafiqina, waaye nag naafiq yi nga xamante ni ñoom gëmuñu yàlla, laa yafqahuuna, amuñu dégg-dégg googu. ñoom dañoo jàpp ne nit ki boo ko bëggee toroxal mën nga ko toroxal ci alal, soo ko bëggee teral mën nga ko teral ci alal. fekk alal jooju ngay teralee di ci toroxalee du moomeelu yow mi ko yor, moomeelu yàlla. kon nag waa Medina bu ñu téyee seen loxo, man yàlla danaa nangu alal ji jox ko muhaajiroon yi, ba ñoom waa Medine ñu yaakaar muhaajiroon yi. yàlla ne yonent bi day fen de, moo wax bi. yaquluuna, ñoo doon wax ñoom ne la in rajaana, bu ñu delloo ilal madinati, ca dëkk ba, la yuxrijanna, dana génne al a'azzu ku tedd ki, minha, ca dëkk ba, al azallu ku torox ki. gis nga yàlla ak suturaam. xam nga ki wax kenn la, waaye yàlla daf ko def pluriel ngir sutura. waaw, daf ko def pluriel ngir sutura. moo tax nit def mbir nga tudd turam ne ko dang, yàlla daawul doxalee noonu, te moo ëpp sañ-sañ ñëpp. sutura baax na. waaw, ndax bu ko neexoon ne yaqulu, moo wax moom Abdullah, waaye daf na yaquluuna. ñu ngay wax ñoom naafiq yi, ndax jëf ji moom moo ko def, waaye daf di melokaanu képp kuy naafiq. ñu ngi naan la in raja'na, bu ñu delloo ilal madinati, la yuxrijanna al a'azzu minha al azal. mu ne xanaa xamuñu ne ñaar yi maa leen moom. alal ji leen tee nelaw maa ko moom, mu ngi ci sama loxo. yéen jullit ñi su ngeen ma gëmee ma jox leen ko. moo tax koo gis mu dugg ci franc-maçonnerie dafa déggul yàlla te gëmu ko. waaw, koo gis mu dugg ci franc-maçonnerie ngir alal, amul ak dégg-dégg. koo gis mu dugg ci franc-maçonnerie ngir ndombal tànk, am lu mu doon directeur société, wala mu doonu président wala ministre wala leneen ci pal yi, dafa fekk ne gëmul yàlla waaye wala xamul yàlla. moo tax ñaar yi yàlla ne laa yafqahuun, aaya bi ci des mu ne laa yaalamuun. moo tax yàlla ne bu mu ci alal ak teddange, walillahi aji sax la ñeel yàlla, al izzatu, nee na teddange googu itam wali rasulihi, ñeel na yonentam ba, ndax moo ko koy jox, walil muminina, moo koy jox itam way gëm ñi, walakin al munafiqina, wante nag naafiq yi laa yaalamuuna, xamuñu te duñu xam mukk. kon ci saar woowu
la borom bi subhanahu wa taala daal di leerale mbir mi. yonent bi daal di woo nag Zayd ibnul Arqam ba mu taxaw mu ne ko inna allaha saddaqaka, yàlla kat dëggal na la ci saar wi, jox na la dëgg. waaw moo tax dëgg tabarakallahu ku ko moom jox ko ko, bu ko baadoo la moomee jox ko ko, bu ko xale moomee jox ko ko, bu ko dof moomee jox ko ko, bu ko sa noon moomee sax jox ko ko. waaye am na ñoo xam ne bu ñu bëggee bëgg nanu, bu ñu bañee bañ nanu. bu ñu la xasee bañ boo nekkee ci dëgg duñu ko nangu, bu ñu la xasee bëgg boo nekkul ci dëgg duñu ko nangu. wolof li mu tële mooy supporter noonam ci dëgg, li mu tële mooy contre soppeem ci ñàkk nekk ci dëgg. waaw moo tax yàlla leeral na dëgg gi ba mu leer. yonent bi woo xale bi ne ko inna allaha saddaqak, yàlla kat yow la àndal, dëggal na la. fa fariha alxuraamu farahan shadidan, xale bi daal di kontaan gu metti. lu tax? ndax yëg gi ko yàlla yëg rek tabarakallahu ba ànd ak moom doy na ko aljanna. ndekki Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul moom ci boppam dafa am doom joo xam ne ñoo bokk tur ñoom ñaar ñëpp Abdullah la nu tudd. xale bi nag dafa gëm yàlla ngëm gu sell goo xam ne yonent bi dafa amoon kersaam. ba mu yëgee ne baayam def na njombe gii, fen na fen wu rëy wii, wax na wax ju rëy ji ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa kar baayam ca buntu Madinatul Munawwara ne ko doo dugg ci dëkk bi feek yonent bi joxewul ndigal. tabarakallahu daal di rocci jaaseem taxaw ne ko yonent bi mooma la gënal fuuf. tabarakallahu ba ko yonent bi yégee daa di yeble ne na bàyyi bàyyam mu dugg, ndax jox naa ko ndigal mu dugg ci Medina, duma ko génnee. xam nga yonent bi Bani Nadir fecc nañu wallare, génnee na leen. tabarakallahu mënoon na génnee Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul ci wax bi, wante ñële dañ di yéeféer yu sotti. kii nag moom dafa nekk ci biir lislaam bi ne gëm na yonent bi, da koy jàppale di wax yoo xamante ni doy na waar. moo tax lu ko yonent bi def rek ñu ne yonent bi mu ngay rey ay taalubeem wala mu ngay génne ay taalubeem, moo tax rek mu faf muñ. tabarakallahu kon doomam jàngoog. am nañu yonent bi daan wax ne dañoo baax, seeni baay bon. yéen jullit ñi na ngeen moytu di tudd seeni baay ci seen kanam di wax safaan, ndax da leen di rusloo, dana leen lor ñoom xale yiy dund, te lu bon li ngeen di wax du yegg ci seen baay ci seen biir bàmmeel. xale yooyu mooy Ikramatu ibnu Abi Jahlin mi nga xam ne doom la woon ci Abu Jahlin, Safwan ibnu Umayya ak Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul. ñetti xale yi yonent bi daan na wax ne na ngeen moytu di xas seeni wayjur ndax dañoo baax. kon tabarakallahu xare baa ngoog moo di gazwatu Muraysiya. tabarakallahu moom leen indiloon tey. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mu mel ni ci xare bi itam dañu wax ne ci la xew-xew xadisul ifk mooy histoire yonent yàlla sayyidatuna Aïcha ci leen ko tuumaaloon.